si màggal moo gën tabaski amoo si xam-xam. non non moom laajuma loolu de daf na ma laaj ne ma. non luñ fi gaaral la dafa ne lu Serigne Bass wax Serigne Bass loolu la wax. waaw sëñ Bass nag loolu mu wax noonu ma ne ko demal nga laaj ko moom ndax moom moo ko wax la tax moom wax ko xam ne moom moo ko en tant que jullit màggal ak gàmmu ban moo gën. màggal. maa ngi naan gàmmu màggal ak tabaski ban moo gën. màggal ak tabaski ban moo gëm màggal pour lan la tabaski pour lan la. non loolu du question. ma laaj la ko nga question la da nga maa laaj dama la da ngaa bëgg mu tontu la. da ngaa bëgg mu tontu la moo tax ma laaj la dama ne la. màggal pour lan la tabaski pour lan la. après ma tontu la. Fall bu Sonko bismillah. léegi yow sa waay. waaw. waaw maa ngi leen di déglu. yow sa laaj moo nekkoon xam nga attaque màggal ah. laaj laa leen màggal laa leen di laaj pour lan la yéen di ngeen ko jàppee pour lan la màggal man li ma ko jàppee sant yàlla laa ko jàppee. te yàlla suñu borom dafa daganal sant yàlla. ñu laaj la màggal ak tabaski bu gën nangoo doot en tant que jullit xamoo looy tontu. man du xaw ma lu may tontu dama la ko laaj. diine du lépp du lépp lañ xam di amaana man sama jàng soriwul moo tax ma dugg fii di leen laaj. ma bëgg ngeen leeral ma. kay damaa dugg pour laaj leen ngeen leer du yéen da ngeen di leeral diine n'est-ce pas. dañ laa rappelé man laaj la yow mi xam wax ma jariñu. sopp Saliou dañ laa rappelé principe live bi xam ba xam yaa ngi dégg mais dañ laa rappelé principe live bi. dama ne. man amaana jànguma sama jàng soriwul xaw ma yow da nga fee toog pour xamal ma laaj nga ma xaw ma leeralal ma xam c'est simple xanaa du yow pour leeral ma moo tax. moo tax ma dugg fii damaa xamul kay bëgg a gindeeku ndax man damaa réer. li nga laaj yow mi pare pour gindi ma kay soo ma laajee lu ma xamul am naa droit ma delloo la laaj ne la xaw ma leeralal ma ko. bu dee yaa ngi woon si live bi yaa ngi Cheikh bi. non man maa ngi soog a ñëw sànq. voilà maa ngi soog a ñëw. léegi soppay seen saal bàyyi ma leer. moo tax ma laaj la ko maa ngi ci kaw kay boo waxee ma déglu la waaw maa ngi lay déglu waaw. bàyyi ma leer attay màggal après ñu jàll ci keneen ah. bisimilah. màggal d'accord. dafa bokk ci mbir yoo xam dañ ko sos ginnaaw yonente bi sallallahu alayhi wa sallam màggal bokkul ci diine l'islam. salaamaaleykum. du farata déglu sama du farata. dégg sunna. salaamaaleykum. teel sa micro sëñ bi màggal ku ko créé mooy sëñ Fall moo toog créé am màggal di ci woote ci turu baayam. yow da nga ne xamoo yow bu wax yow nag laa gën a xamoo. non defal ndànk li ma laaj laa ko wax de mais dama ne la yow li ngay wax nii. c'est vas-y maa ngi lay déglu. maa ngi lay déglu bul ma wàccee maa ngi lay déglu bul ma wàccee maa ngi lay déglu. nga bëgg yow tamit nga wàcce ma mais maa ngi lay déglu. pas pour rien ma jàll si keneen de ki daa ñëw pour perturber doxalin laay Yunus yow da ngaa Yunus mi ngi doon jàkkaarloo di la Yunus mi ngi jàkkaarloo. du Yunus waxuma la Yunus yow kii mii da ngaa changé sa tur bi damaa fàtte waxuma Yunus yow mii laa ba ci da nga changé sa tur gi. moo tax la fàtte seen data nday yéen ñëpp seen data yaay yéen ñëpp. waaw góor. nee naa la kii xamoon naa lu tax ma jàll si keneen ma ñàkkal kers parce que day perturbé. jéggal ci saaga yi ngi saaga. lii kay Alpha. waaw. ñaan ngeen partager vidéo bi bu baax ngeen tapoter ko ñu leeral dëggu yàlla bi.